daal mujj nañu daje ginnaaw ba président ci Diomaye jógee ca fële nga xam ni mooy ca conférence bi ñu doon def ca forum bi nekk fële ca Paris. ñàkk yi kii jam la wala toqal la. yow lu ci son ci loolu. nit damay laaj rek ñàkk yi léegi lu ma la ci wax dafa am loo ci bëgg a wax. waaw. lépp ci la bokk. déedéet ñu ñàkk yi mu wuti. ñu toqal noonu wala jam la. wala na si ñàkk yi. waaye li damay laaj da ngay day war a indi conteneur ñàkk. léegi ñàkk yow kon léegi en tant que meilleur chroniqueur. yow xamoo ne wutiwu ko Sénégal moo koy defar. Sénégal. waaw fu muy defaree ñàkk yi. Sénégal defarut ñàkk yi de Sénégal dañoo mën a defar ñàkk. jam ñaajo fii. fii. déedéet en tant que meilleur chroniqueur war ngaa toog di laaj ci lii ci penc. Sénégal mënuñoo defar ay ñàkk defaruñu ñàkk. d'accord ñàkk yi bitim réew. waaw kon léegi Assane xuusal. bitim réew lay jógee ñooñu koy may. léegi xuusal. léegi nag ñàkk yi. waaw. nañ ko saytu waaye ñu organiser ko. nañ ko organiser ko mooy lan. ah. hélas si jël nga jëm de wax ko mu jox la day def de. organiser ñàkk yi yow na xam nga problème mu ñàkk ak Sénégal moom da ngay ree ba tas daal waaw. da ngay ree ba tas ñàkk daal en tout cas daal mu ngi noonu daal mais ginnaaw forum la moom xam naa ay réew yu baree ko séq xaj na xool nañ ko bu baax a baax ba saytu ko moom ñàkk moom yi voilà léegi daal kon ñu ngi koy xaaral incha allah ba mu ñëw indaale xaalis ak ñàkk joxe hélas. mu ni ñu ngi koy xaar ba mu ñëw laa joxe hélas. lu ma joxe hélas da nga fay jàngatu lu yeewu ganaar. jàngat naa kay. loo wax. dama ne ñàkk yi nañ ko saytu bu baax a baax. waaw léegi lañu saytu état bi lu mu def ba jël avion dem nga naan nañ ko yow Touba fii da gis ay gars yi sol ay tiset yor ay carnet wuti ci ay booy fu ñu ñëw ñu daw. mais su boobaa naan ñi ñàkk ñi daw su boobaa day fekk hôpital ba ñu nekk. ñoo leen autorisé ñu dem ñàkk. ñu wër di ñàkk du benn waaye solu mbubb rek dem di ñàkk. non non am na ñoo xam ay tiset dañuy sol di wër di ñàkk. te bu ñëwee dañuy am na ñu koy def yor seeni carnet di wër naan dañuy ñàkkaate am na ñoo xam dañuy yor toog. waaw mais day fekk ñu jógee ci hôpital bu leen ko wax. non non organiser ko daal lañu war a def yow xamal ne ñoo jógewuñ ci hôpital. ma ne dañ ko war a organiser ci gàmm gi mu dugg. demal naa ko dañ ko war a organiser ni leen. yow ordre de médecin yi ngi lay dégg. ma ne ordre de médecin samay waaye lañ xam nañ li may waaw baax na ordre de médecin yi lay dégg dañuy dugg seen liggéey bi di ko ruubee ordre de mission yi taxawaalu wuñ di lam waaw mais dama ne la képp koo gis muy ñàkk man ci li ma jàpp. waaw mooy hôpital. ñoo leen wax ñu dem def liggéey boobu waaye son bi du sol lu weex rek. hôpital nag waxut loolu. lu mu wax. hôpital lu mu wax mooy danaan dëkk sàngam suba 8 heures dinañ fa ñëw suñu équipe ak sunu oto ak suñu yëpp bu dee dëkk kaw yi amul hôpital bu ñëwee nañ fa ñàkk ba bis heure sàngam ba heure sàngam. toxal bu ko defee ñi nga xam ne dañuy takk seen i saret teel a dem yóbbu seen i gone ñu kii leen bu dee ñi ci des dañuy waaxu demal seen bopp hôpital mais am na ñuy wër di lambar yi ñooñu booy yi di ragal te ñooñu seen i ñàkk man xamu fu mu jógee nañ organiser ñàkk yi te saytu ko joxe hélas.